yëkkati ko mooy xasaayit yi boole koog lii mooy waxkat yaa ngi toj dëkk bi de waxkat yi ñoo ngi toj dëkk bi ñoo ngi dugal ci mbir mi lu ci bokkul seetal ñaari xutb yi ni ñu màgge ni ñu selle ni ñu baaxe ni ñu àgg cër bi ñu àgg ci seen borom nga xëy rekk ni diw moo gën diw diw moo gën diw ku la ko wax Mawlaay Cheikh El Hadj Malick li mu wax Mawlaay Cheikh El Hadj Abdallahi andi naa ko mi ngi nii ci kayit yi yépp di ay tagg ci yoon wu sell wu tedd lu nekk nag boo demee Kawlax ñoo ngay wax boo demee Tiwaawan ñoo ngay wax ku leen wax loolu bawul Cheikh El Hadj Abdallah bawul Cheikh El Hadj Malick waaye teewoon ñu bàyyi alaqa yi wa takunu alaqa saafiya matina ariqa asila mubaraka moo gënoon de moo tax ma defe ni daje bi ñuy daje fii mawlaaya yabna dabbaax wa man lii bi dabbaaxin taliinu ida tala bi naxamaati alxusna qulubu alahibati li ñuy jëkk am yaakaar ne daañ ko mën a jariñoo ci sunu daje bi Cheikh Boucar fi ictiqaadi أن هذا اللقاء لقاء حب نوراني أخوي رباني صافي أقول إن هذا اللقاء لقاءنا هذا ليس مجرد لقاء وإنما هو لقاء رباني صافي روحاني جليل عظيم وندعو الله أن نعيشه كما ينبغي أن نعيش liñ ci jëkk mën a jariñoo te fas yéene ko jëmbat bu jëkk mooy safaau hadihi al alaqa al axawiya al rabbaniya bayna al xadratayn yàggul maa ngi dégg Cheikh Mahi yal na yàlla may ko wér muy xoox yu yéeme ci ammat mazayaahu bal daarat zawayaahu di ci génne ay lataif lu gën neex li daje bii Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy al amin mu baax mu tedd mu sell ma borom pas-pas ba ci yooyu la doon waxtaan bi ñu tuddee bis bii Mawlana Cheikh El Hadj Ibrahima Niass saaxibul fayda at-tijaniya waxoon nañ ca jokkaloo yoo ni la ca Tiwaawan lépp Kawlax a ko moom la ca Kawlax lépp Tiwaawan a ko moom waxoon nañ ca ni la ca Kawlax lépp Tiwaawan a ko moom la ca Tiwaawan lépp Kawlax a ko moom moo tax kilifa yi yal na yàlla fay leen liñ ciy def yal na dolliku ba yàqkat yi dootuñu am yoon wu ñu yàqe loolu mooy njariñ lu jëkk li nga xam ne war nañ ko mën jëlee ci sunu jotaay bi yëg ni ñiy wax kenn wax loowu leen ko ba wowul ci alxadra almalikiya ba wowul ci alxadra al abdullawiya seen bopp tax ñu koy wax la tax ñu koy wax ñoo ko xam waaye sëñ bi koo xam ne ba muy juddu woo booba sa baay boo demee judduwul ngay ñettali loo xam ne dooni diwuma ko wax du loolu bokkoon na min asbaabi tadciif alxadis imma an yakuna alxadisu mursala am an yakuna munqatia xatta aw yakuna maada mawdua loolu nag bare na ci de ndegam wax yonent bi la ñuy segg sallallahu alayhi wa sallam ni kii wax ko war nañu man seet ñu itam yii kàddu yi ni ba wowul ci ñoom ndax seen nature du woon lii ñaareel ba mooy tawxiidu sufufina addaawiya wa taakid al uhud al mubrama bayna alsaalihayn alkarimayn li ñu seqoon ñoom ñaar nañ ko feddali te xaj bokkat yaakaar naa ni am nañu occasion yu baree bare waaye bii yaakaar naa dana ci bokk pour ñu mën feddali hada al ahd ñetteel bi mooy tawdiif hadihi al alaqa
الشريفة المجيدة فيما يخدم شريعتنا الإسلامية lu teewoon ñu jël la ñoo xam ci maam alxaaji abdallah xam ko ci maam cheikh alxaaji malik def ko force dimbali ci sharia bi def ko force dimbali ci tariqa bi def ko force dimbali ci réew mi lu teewoon ñeenteel bi mooy tafcilu tilka alrawabit fi taaziz alamn alijtimaci wa silm alqawmi bu Kawlax fexe woon ba diggante ak Tiwaawan benn dig du fi am lu fiy ñaawtee rek dañ ko bale ba mu set maam Cheikh Alxaaji Malik Si radiallahu taala anhu lu mu waxoon góor ga bi mu ñëwee di ko laaj masala mu ne ko foo jóge mu ne ko Kawlax ana Alxaaji Abdallah ma nga fa la tax laajuloo ko mu ne dama noon naa ñëw bu ceew mu ne bu ma ragalul woon yàlla ngalaab ma ngalaabu safara ndax nëbba xam-xam du ma la tontu ana loolu maa ngi fàttaliku ma nekk ci Jidda ci kër Alxaaji Lamin Ñang ci kër sama tante Xadi Njaay ma fay waxtaanu góor gu baax mu ne ma baayam dafa dem Gàmbi gii wut fa ay yére yu rafet benn bu ci nekk mu fi ko waxande boppam xam naa ni benn ba Cheikh Alxaaji Malik benn bi Cheikh Alxaaji Abdallah bi ci des sa xam waaye yaakaar na ñett la woon bi mu ñëwee mu ne ko bokki fan mu ne ko Gàmbi waa Gàmbee ngi lay nuyu ñuy waxtaan ba mu ne ko jaar nga Kawlax mu ne ko waaw ana Alxaaji Abdallah mu ne ko ma nga fa def nga lu rafet gërëm ko sant ko mu daal di yëkkati waxane woon ni ko kii nag maa la ko àndaale woon mu ne téewoon nga ko jox Alxaaji Abdallah mu ne ko jox naa ko bosam wóor na ma ni kër googu manto wóor na ma ni kër googu teraanga du fa jóg jëmbat lu baax dafa baax kon ma ngoog ay manto man kay maa ngi toog góor gi di ma ko nettali ñetteel bi bu ñu dajee fii toog waxtaan war na ci juddoo ñu yee salaat ci sunu jëmm cofeel gi ñaari borom xutbaani ya googu amoon ni ñu wóolante woon ci seen biir ni ñu buggante woon ci seen biir ni ñu yéenante woon kenn ku nekk sa biir jag jéem waxtaane cofeel gi ñu amoon ci seen borom cofeel gi ñu amoon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam cofeel gi ñu amoon ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane waaye mbokk yi lu nit bare jot man wax lu mu mën a wax xanaa bu doon wax ci ñett yi rek bala muy jeex waxtoom jeex seen cofeel ñoom ñaar ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seen cofeel ñoom ñaar ci yàlla seen cofeel ci Cheikh Ahmed Tidiane aka tedd aka waxtaan wu sell aka jara waxtaan mbokk yi loolu daal xamoon naa ni mënul ñàkk bi ci des nag